ci ay waxam ci bi ko enquêteurs yi di déglu wax na ni xale bu jigéen bi coroom la ci rafetal, xale bu jigéen bi dañoo waxaale ci rafetal, wax na ni ñaari paas laa jënd fay def benn paas bi mu des benn paas bi ci rafetal, fu xel dul daw am xel fay daw am fasa fay daw tax na. mais loolu dinaa ci dikkaat ci point boobu kàddu yooyu la jox enquêteurs yi ma dikk ci li nga xam ne nag mooy lu tax ndaw si ni Thiès la dëkk dëkkandoom yépp ni Thiès la dëkk lan moo tax xale bu góor bi wax ni ki faatu ñoom ñaar dañoo déggante woon ci ay prix, mais lu tax tamit ci information yi nga xam ne moom la ñu wax ni moom la waa ji wax ni da doon waxaaleeg waaj ndaw si souvent tamit nga rey jigéen au lieu que ki dee na dootul jug di lay mukk nga takkal ko nii lesbienne la, nga takkal ko nii góor jigéen la moo tax ma rey ko, nga takkal ko ni da doon jaay boppam moo tax ma rey ko, ndax moom dootul jug. waaye ci xarañu gendarmerie nationale bu ñu dégloo ñoom waa ji dinañu xam bit bi tax mu rey ko, ndax bu ñu la séqee bala nga faa jug di nga wax. yëg nga nii bëri na ñoo xam ne bu ñu génnee ñëw ci capitale bi di Ndakaaru wala ñu voyage Europe baa ci sous région bi bu ñu dëkkee 50 baa Pout baa ñu dëkk Tassette baa ñu dëkk lenn ci village yi nga xam ne moo wër commune Thiès. bu ñu leen laajee dañ naan Thiès laa dëkk souvent loolu dina andi bu nit faatoo kenn du xam say mbokk parce que Thiès nga joxe woon. am na ñoo xam ni ci àll Louga bi la ñu dëkk Njàmbur bi mais bu ñu voyagé boo leen laajee dañ naan Louga la ñu dëkk moo taxoon ñun bi ñu déggee ni Thiès la dëkk ñu wër ko Thiès ndekete xale bu jigéen bii di Ndey Koddu moo ngi dëkk ci diwaanu Pout am na ñetti doom. ñaan ñu jigéen ak benn bu góor ci Pout googu nga xam ni fa la juddoo fa la yaroo tàggu ay waajuram ak i kilifaam ni damay liggéeyi Ndakaaru. ban liggéey la fa doon liggéey lan la doon def Ndakaaru? man mës naa def benn opération benn enquête ci guddi dem ci yenn baar yi dem ci yenn milieu yi jigéen ñi ma fi tasante bi ma leen laajee lu tax guddi gi ñu mën leen a bàyyi ngeen dem ñu bari dañoo wax ni ci usine jën bi laay liggéey ñii ni ci usine nangam laay liggéey ñii ni ci usine nangam la ñu tàggoo waaye waxuñu dañuy jaay seen bopp ndax kenn du jaay sa bopp dëkk ci koñ naan damay jaay sama bopp. souvent ñuy jaay seen bopp tamit yëngu ni duñ ko jaayee fa ñu dëkk dañuy génn Thiès dem Saly jóge Mbuur dem Dakar. wala buñ ko dee def tamit te dëkk ci dëkk bi 3 heures de temps la ñuy génn diggante 21h ba 0h am ñaari client di kat toog seen biir kër. pour tënkal leen mooy Ndey Koddu Sarr faat nañ ko ca Ngor guddi le 15 jàpp le 16 après 2 jours 17 di jeudi la ñu jàpp waa ji ko faat ñu ko jàpp mooy gendarmerie nationale ca Saly ci département bu Mbour li mu dénk enquêteurs yi moom mooy. ñaari daanu laa bëggoon a daanu benn mu bañ ñu duma daanu ñaar ndax damaa sonn tax na mu rey ndaw si jël portable am ak portable ndaw si daw ak moom benn portable bi mu moom jaay na ko ndax trace la doon bañ gàddet portable ndaw si gendarmerie déglu nañ ko ba téye ko. Ndey Koddu ñoo ngi koy jaale ay mbokkam di massawu ay waajuram di jaale ay doomam incha allahu rabbi leneen lu ci xew dinañ ci génnaat wax leen ko mais lii mooy faatu Ndey Koddu